mën naa ci wax mais du ma ci gudd du ma ci xuus pour le moment mais xam ngeen ne dinaa ci xuus mais tey lu ma indi fii c'est une affaire judiciaire nga xam ne diñu ma tooñ dama am sama njaboot am ay doom am ay xarit am ay sympathisants ci de réew mi je m'en suis rendu compte le 2 septembre dernier le jour bi nga xam ne sama mission terminée na maa ngi profité de l'occasion pour remercier sénégalais yi yëpp ñëpp sans exception suñu déggee nag koo xam ni askan bi moo la yónni ñu naan ndaw askan mi nga parlementaire député du peuple pour des raisons de affaire pouvoir ay privilèges conserver un pouvoir nga ne doo ko bàyyi bu suñu maam Ablaye Wade defoon noonu je dédie que ñun ñi nga xam ñi ngi ci régime bi tey ci laa bokk ba léegi mouvance présidentielle laa nekk ba léegi génnuma ci je ne suis pas un opposant duñ ko jot Abdou Diouf pareil du ko jox Wade donc loo xam ne yàlla moo koy joxe bu jeexee jeex na bu waree continuer mais conformément au droit man sénégalais yi li ñu ma xamee mooy mon franc parler kenn mënu ma vaar au Sénégal ma répété waat ko beneen yoon kenn mënu ma vaar au Sénégal ma répété ko une troisième fois kenn mënu ma vaar au Sénégal sama waxu démb mooy sama waxu tey ay privilèges taxul man may dugg ci loo xam ni demain maa ci ruus parce que j'affronte les journalistes ku ma tegal ni daaw lii nga waxoon ren yaa ngi yox yi lu dugg ci diggante bi je serai très petit dama ne kii jël naan nañu jël ay jaasi rey ñëpp ñoo xam ni dañuy défendre dañuy contre troisième mandat je pense que dañuy bëgg a rappeler Rwanda li fa xew si vous vous souvenez récemment ma position elle est claire et je ne reviendrai pas derrière donc man je suis aujourd'hui benn potentielle victime mën nañ ma donc dóor jaasi parce que je suis contre un troisième mandat gis nga man tiit nekkul ci man na yàlla laa gëm et son prophète su ma neexoon suba comme que waa ji xam woowagu ko je demande au procureur de la République de s'autosaisir mën na ko il a l'opportunité de poursuite mais mën na ko saisir ñu xool naka lay def lever son immunité bi sax jarul kii parce que c'est du flagrant délit il n'est pas en session donc mën naa jël demain toog sama salle jël sama arme teg samay bal ne képp ku fi wax troisième mandat ñu rey la tout de suite je vais déclencher le procureur ak loolu la wax ma wax en sens inverse maa ngi leen di gërëm di leen sant maa ngi leen ma toujours voilà